أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe ñu fas yéene dellu si tey suñu bunt bi di al mustasna bi xala wa aada wa xaasha atteeb mustasna bu ñuy wax xala ak aada ak xaasha bu ngeen xoolee ci ginnaaw newoon nañ leen mustasna huruful mustasna juróom-ñett la mooy 8 muñ liman leen bu illa ak xayru ak siwa sawain suwan ak xala ak aada ak xaasha kon ñu ñëw ci ñett yi mujj di xala wa aada wa xaasha ñu wax leen lan mooy atteem ma résumé ko rek si mu gàtt ñett yi di xala ak aada wa xaasha ñoom seen mustasna ñoom ñoo bokk ñoom nag mun nañoo nekk fi'lul maadi wala ñu nekk xarfu jarrin mun nañoo nekk fi'lul maadi wala ñu nekk xarfu jarrin loolu nag foog am na ay conditions yoo xamante ne ñoom ñooy daje ba mu nekk fii day dagan mu nekk fi'lul maadi wala fii dagan nga def ko xarfu jarrin boo xoolee fii danaa gis nga xala al warda xalaa fii fi'lul maadi la fa'il bi mu ngi ci biir huwa la warda moom mooy nekk maf'ulun bu la neexee tamit mu nekk jaara majruur mooy xarfu jarrin nga ne xalaa wardi gis nga xalaa wardi boo nee xalal wardi kon xalaa bi day nekk xarfu jarrin al wardi day nekk jaara majruur gis nga kon am na foo xamante ne day dagan nga daal di koy def fi'lul maadi xalaa bi wala aada bi wala xaasha nga def leen fi'lul maadi wala am na foo xamante ne day dagan nga def leen xarfu jarrin foofu tamit dina dagan am na foo xamante nag lenn rek mooy dagan mooy mu nekk fi'lul maadi comme misaal bi mujj gis nga comme misaal bi mujj boo xoolee dane xala al warda maa xala xurfata maa xala waahidan maa xala saatan gis nga saatan yépp maf'ulun la fii day nekk fi'lul maadi fii waajibun la nga def ko fi'lul maadi mais nag charte bi mooy bu fekkente ne maa masdar ya dugg na si boo xoolee yi yëpp daa am maa xala maa xala maa xala maa xala kon maa masdar ya bi bu si duggee foofu xalaa bi day nekk fi'lul maadi foofu waajib la foofu fi'lul maadi rek lay mun a nekk du mun a nekk xarfu jarrin maa masdar ya bi bu si duggee mooy maa xala maa xala maa xala maa xala gis nga boo xoolee misaal yi yëpp maa masdariya bi dugg na si kon maa masdariya bu si duggee foofu xalaa bi wala adaa bi wala xaasha bi foofu waajib la nga def ko fi'lul maadi mais bu amul maa masdariya nag comme misaal yu njëkk gis nga fii xalaa rek la wax amul maa fii xalaa la wax amul maa xalaa amul maa xalaa amul maa gis nga bu fekkente ne maa masdariya bi dugg si foofu bu la neex nga def xalaa bi mu nekk fi'lul maadi wala aada bi nga def ko fi'lul maadi wala xaasha bi nga def ko fi'lul maadi bu fekkee maa masdariya dugg si waaw bu la neexee nga def ko fi'lul maadi wala nga def ko xarfu jarri mais nag bu amee maa masdariya comme misaal bi mujj nga ne maa xalaa wala nga ne maa aada wala maa xaasha foofu xalaa bi wala aada bi wala xaasha bi foofu fi'lul maadi rek lay nekk du dagan nga def ko xarfu jarri yooyu yëpp incha allah rabbi dinañ si ñëw kon ñu commencé si misaal yu njëkk yi kon xanaa rek ma fàttali leen ñuy doog a ñëw ci canal bi balaa maa commencé leçon bi canal bi lu ko tax a jóg mooy dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm ci nahu ak i'rab loolu moo ko tax a jóg moo tax ñu tuddee ko nahu wal i'rab kon bu fekkente ne yow nahu ak i'rab yittal na la bu baax a baax kon ñu ngi leen ñaan nga dooleel canal bi sa canal la nga dooleel ko noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager bu baax a baax vidéo yi te nga commenter tamit nga wax ñu ci sa xalaat
lépp lu ñu war a joyante incha allah rabbi nga commentaire ko nga ne lii ak lii incha allah rabbi ñu xool nuñ ko baaxale. léegi ñu ñëw si al buntu bi di al mustasna bi xala wa aada wa xasa mooy buntu xala ak aada ak xaasa. boo xoolee kitaabul ajurumi moom dane wal mustasna bi xala wa aada wa xaasa yajuuzu nasbuhu wa jarruhu. gis nga nee na wal mustasna bi xala boo defee mustasna bi xala wala aada wa xaasa mu ne foofu yajuuzu dina dagan yajuuzu dina dagan nasbuhu nga daal di koy nasb mu nekk fi'lul maadi. gis nga al warda nga ne xalal warda. wa jarruhu bu la neexee tamit nga def ko xarfu jarrin nga ne xala wardi. lii la kitaabul ajurumi wax wal mustasna bi xala wa aada wa xaasa yajuuzu nasbuhu wa jarruhu. nee na mustasna bi xala wa aada wa xaasa foofu nee na yajuuzu dina dagan nga daal di koy nasb nga ne xalal warda. wala nga jarru ko nga def ko xarfu jarrin nga ne xala al wardi. mais nag bu fekkente ne nag maa masdar ya dugg na si comme misaal bi mujj foofu moom day nasb rek du dagan nga daal di koy def xarfu jar. dinañ si ñëw incha allah rabbi. léegi mu ne al amsilatul misaali mu ne qataftul azhaara xalal warda aw xalal wardi. qataftu al azhaara xala al warda wala nga ne aw wardi. léegi bu fekkente ne da nga ne qataftul azhaara xala warda boo koy firi mooy qataftu mooy dagg naa mooy dagg naa al azhaara fleur yi dagg naa fleur yi xalaa ba mu des. gis nga xalaa ba mu des al warda benn fleur. qataftu mooy dagg naa al azhaara fleur yi xalaa ba mu des al warda benn fleur. bu la neexee nga ne xalaa ba mu des al wardi bil jarri nga daal di koy jar nga ne al wardi benn fleur. léegi boo ko iraab qataftu jàngoon nañ ko si ginnaaw. qataftu bu la neexee nga ne fi'l ak fa'il la parce que qatafa mooy fi'lul maadi. kon boo ne tu taa bi damir la mabni alal dammi fi mahalli rafi comme nuñ ko jàngalee woon si ginnaaw. iraab verbe bi qadafa da nga naan fi'lul maadi mabni alal fathi muqaddaratun ala axirihi mana'a min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimati wahidatin. boo paree nga ne wattaa damirun fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi. lii mooy i'raab qataftu. bépp boo gis mu ne qataftu daxaltu zahabtu sharibtu akaltu nimtu yooyu yëpp ñoo bokk i'raab. i'raab bi benn la fi'lul maadi mabni alal fathi muqaddaratun ala axirihi mana'a min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimati wahidatin. boo paree nga ne wattaa damirun fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi. kon taa bi moom mooy fa'il. kon nag bu fekkente ni i'raab bi mu ne nga ko ni kon boo nee qataftu da nga naan fi'l ak fa'il. qataftu fi'l ak fa'il la. léegi al azhaara moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun. al azhaara moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun. nee nañ si ginnaaw maf'ulun mooy jëf ji fu mu dal. waaw jëf ji fu mu dal loolu la ñuy wax maf'ulun. boo nee akaltu al tufaaxa akaltu mooy lekk naa. at tufaaxa moom mooy nekk maf'ulun parce que at tufaaxa pom bi moom lañ lekk kon lu ñu lekk jëf ji foofu la dal kon moom mooy nekk maf'ulun comme nuñ ko jàngalee si juzu saali bi. kon al azhaar day nekk maf'ulun bihi mansuubun. léegi boo nee xalaa al warda danga naan xalaa fi'lul maadi mabni alal fathi. ana fa'il bi nga ne wa fa'il damirun mustatirun jawaazan taqdiruhu huwa. fa'il bi dafa nëbbatu mu ngi si biir huwa la huwa bi mooy fa'il. léegi al warda day nekk maf'ulun bihi mansuubun. al warda day nekk maf'ulun bihi mansuubun. gis nga al warda bu fekkente ne xalaa bi nekk na fi'lul maadi danga naan al warda. léegi nag xalaa bi boo ko defee xarfu jarrin kon danga naan xalaa al wardi kon boobu xalaa bi day nekk xarfu jarrin. kon danga naan xalaa xarfu jarrin al wardi mu nekk jaar majruurun
wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi li mooy atteeb xalaa boo ne xalaa alwarda xalaa bi day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa fa'il bi huwa la kon alwarda moom mooy nekk maf'ulun bihi léegi nag boo ne alwardi bil jarri kon xalaa bi day nekk xarfu jarrin danga naan xalaa xarfu jarrin alwardi jaar majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi li mooy atteb xalaa bu fekkente ne aada la tamit noonu la aada warda aada wardi boo ne aadal warda aada bi day nekk fi'lul maadi fa'il bi huwa la warda mu nekk maf'ulun boo ne aada wardi aada bi day nekk xarfu jarrin wardi mu nekk jaar majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi noonu la tamit boo ne xaasa warda xaasa day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi fa'il bi mu ngi si biir huwa la al warda mu nekk maf'ulun bihi boo ne xaasa al wardi xaasa bi day nekk xarfu jarrin al wardi mu nekk jaar majrurun kon ñoom ñoo bokk atte voilà ñaareelu misaal bi mu ne daxaltul xurafal bayti xalaa xurfatal nawmi aw xurfatil nawmi mu ne daxaltu mooy dugg naa xurafal bayti si chambre kër gi dugg naa si néegu kër gi dugg naa si néeg yëpp xalaa ba mu des xurfatan nawmi mooy chambre à coucher bi xalaa ba mu des xurfatan nawmi mooy néegu nelewakaay bi mooy chambre à coucher gis nga daxaltul xurafa dugg naa néeg yëpp xurafal bayti dugg naa néegu kër gi yëpp xalaa ba mu des gis nga xurfata bi nas bi xurfata an nawmi xurfata gis nga nas bu nga ko boo ko nas bee kon xalaa bi fii day nekk fi'lul maadi fa'il bi huwa la xurfata mu nekk maf'ulun bihi boo pare nga ne xurfata mudaaf an nawmi mudaaf aw wala boo ne xurfati kon xalaa day nekk xarfu jarrin xurfati mu nekk jaar majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi boo pare nga ne xurfati mudaaf an nawmi mudaafun ilayhi kon i'raab bi tamit benn la daxaltu fi'l ak fa'il la moom ak qadaftu ñoo bokk daxaltu fi'l ak fa'il la daxala mooy fi'lul maadi bi tu moom mooy fa'il damirun fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi léegi xurafa moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun xurafa moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun boo pare nga ne xurafa mudaaf al bayti mudaafun ilayhi xurafa mudaaf al bayti mudaafun ilayhi léegi boo ne xalaa xurfata xalaa day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi fa'il bi mu ngi fële wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa fa'il bi huwa la léegi xurfata moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun boo pare nga ne xurfata mudaaf an nawmi mudaafun ilayhi boo ko demee xalaa bi bu nekkee maf'ulun lii mooy i'raabam waaw bu nekkee tamit aada noonu la aada xurfata nawmi xaasha tamit noonu la xaasha xurfata nawmi aada xurfata nawmi xaasha xurfata nawmi ñoom ñoo bokk i'raab kon boo nee aada day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi fa'il bi huwa la xurfata moom mooy nekk maf'ulun bihi boo pare nga ne xurfata mudaaf an nawmi mudaafun ilayhi boo jëlee xaasha bi tamit noonu la xaasha xurfata nawmi xaasha bi day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi fa'il bi mu ngi si biir huwa la xurfata moom mooy nekk maf'ulun bihi boo pare nga ne xurfata mudaaf an nawmi mudaafun ilayhi fii bu fekkente ne xalaa aada xaasha def nga leen ñu nekk fi'lul maadi boo leen defee fi'lul maadi lii mooy seen i'raab léegi nag boo leen defee xarfu jarrin danga naan xurfati nawmi danga koy jar xurfa bi danga koy jar nga ne xurfati bil kasra kon danga naan xalaa xurfati nawmi daxaltu xurafal bayti xalaa xurfati nawmi kon danga naan xalaa boo ko jarree nga boo nee xurfati xalaa day nekk xarfu jarrin xalaa xarfu jarrin xurfati mu nekk jaar majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi boo pare nga ne xurfati mudaaf an nawmi mudaafun ilayhi boo ne tamit aada danga naan aada xurfati nawmi aada day nekk xarfu jarrin xurfati mu nekk jaar majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi boo pare nga ne xurfati mudaaf an nawmi mudaafun ilayhi xaasha tamit noonu la xaasha xurfati nawmi
kon xaasha bi day nekk xarfu jarrin xurfati mu nekk jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi boo pare nga ne xurfati mudaaf an nawmi mudaafun ilayhi lii mooy seen iraab léegi ñu ñëw si ñaari misaal yu mujj yi fii mu ne zurtul masajida madinati xala waahidan aw waahidin zurtul masajida madinati xala waahidan aw waahidin boo koy firi mooy zurtu mooy seet naa mooy ziyaare naa zurtu mooy ziyaare naa masajidal madinati mooy jàkk dëkk bi jàkk madina yëpp madinati mooy jàkk dëkk bi ziyaare naa leen xalaa ba mu des waahidan benn gis nga xalaa waahidan ba mu des benn zurtu mooy ziyaare naa masajida jàkk madinati dëkk bi yëpp ziyaare naa leen xalaa ba mu des waahidan benn boo ne waahidan kon xalaa bi day nekk fi'lul maadi waahidan mu nekk maf'ulun awwal la nga ne waahidin kon zurtu fi'l ak fa'il la moom ak adaftu daxaltu seen i'raab benn la zurtu fi'l ak fa'il la masajida moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun boo pare nga ne masajida mudaaf al madinati mudaafun ilayhi masajida mudaaf al madinati mudaafun ilayhi léegi xalaa waahidan xalaa fi'lul maadi mabni ala al fathi wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa waahidan mu nekk maf'ulun bihi gis nga fii boo defee xalaa bi fi'lul maadi waahidan day nekk maf'ulun boo ko defee aada wala xaasha tamit noonu la da nga naan aada waahidan aada mu nekk fi'lul maadi mabni ala fati fa'il bi mu ngi si biir huwa la waahidan mu nekk maf'ulun boo ne xaasha tamit noonu la xaasha waahidan lay nekk xaasha waahidan xaasha day nekk fi'lul maadi mabni ala fati fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa waahidan mu nekk maf'ulun bihi léegi nag boo leen defee ñu nekk xarfu jarrin mooy xalaa bi ak aada ak xaasha boo leen defee xarfu jarrin foofu da nga naan xalaa waahidin ngay wax bul wax waahidan boo ne waahidan rek xalaa bi ak aada bi ak xaasha bi day nekk fi'lul maadi mais boo ne xalaa waahidin foofu xalaa bi ak aada ak xaasha day nekk xarfu jarrin kon da nga naan xalaa waahidin xalaa day nekk xarfu jarrin waahidin mu nekk jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi boo ne aada waahidin tamit noonu la aada xarfu jarrin waahidin mu nekk jaar majruurun boo ne xaasa waahidin moom tamit noonu la xaasha xarfu jarrin lay nekk waahidin mu nekk jaar majruurun comme misaal yi léegi misaal bu mujj bi mooy mu ne zabaxa zajjaarul ganama xala saatan aw saatin zabaxa mooy rendina jazzaaru mooy bouche bi rendina al ganama jur bi rendina jur yi xalaa saatan ba mu des benn jur gis nga zabaxa mooy rendina al jazzaaru bouche bi rendina al ganama jur yi rendina jur yëpp xalaa ba mu des saatan benn jur wala nga ne saatin xalaa saatin bil jarri iraab bi tamit benn la moom ak yëpp benn la zabaxa fi'lul maadi la zabaxa fi'lul maadi al jazzaaru mu nekk fa'il marfuun ganama mooy nekk maf'ulun bihi zabaxa fi'lul maadi jazzaaru fa'il marfuun al ganama maf'ulun bihi mansubun léegi boo ne xalaa saatan kon xalaa day nekk fi'lul maadi mabni ala al fathi wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa saatan mu nekk maf'ulun bihi mansubun boo ne tamit aada saatan aada day nekk fi'lul maadi mabni ala al fathi wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa saatan mu nekk maf'ulun bihi boo ne xaasa saatan xaasa tamit day nekk fi'lul maadi mabni ala al fathi wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa saatan mu nekk maf'ulun bihi léegi rek boo ne xalaa saatin wala nga ne aada saatin wala xaasha shaatin foofu xalaa shaatin xalaa day nekk xarfu jarrin shaatin mu nekk jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi boo ne tamit aada xaasin aada day nekk xarfu jarrin shaatin mu nekk jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi boo ne tamit xaasa shaatin xaasha day nekk xarfu jarrin
shaatin mu nekk jaari majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. kon lii mooy misaal bu fekkente ne wax ji mooy misaal bu nekkee xalaa ak aada ak xaasha bu la neex nga def leen ñu nekk fi'lul maadi xalaa ak aada ak xaasha ñu nekk fi'lul maadi kon da nga naan xalaa warda xaasha warda wala aada warda wala nga def leen xarfu jarrin nga ne xalaa wardi aada wardi wala xaasha wardi comme nuñ ko expliqué. léegi nag bu fekkente ne mooy suñuy kon fii lañ yemale tey leçon bi kon léegi buñ ñëwaatee ñu indil leen bu fekkente ne xalaa ak aada ak xaasha am na ak maa masdariya maa bu si duggee nga ne maa xalaa wala nga ne maa aada wala maa xaasha lan mooy seen atte incha allah rabbi bu ngeen ñu toppee si prochaine leçon bi incha allah rabbi moom lañ leen di indil kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh